salaamaaleykum dal leen a jàmm si Dëkk Dakar te ne dañoo ñëw encore une fois ñu analyser benn vidéo bi caméra de surveillance bi nag si benn cliperie la nekk ñu waroon ñu koy analyser mu di waa ji yéen di gis nii dafa dugg si cliperie bi pour jënd ba mu duggee si cliperie bi nag mu fekk fa maire bi yéen di gis nii en vidéo mu jox ko xaalis si biir waxtaan bi muy commandé si commandé loolu nag si la def gaaw sàcce téléphone maire bi balaa loolu nag nañ dem seetaan vidéo bi ñoo analyser failles yi si nekk.